Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. والصلاه والسلام على معلم البشريه سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اخوه الايمان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته خمنا لا شاعر بوخون هل غادر الشعراء من متردمي ويكات بدفني ndax ñima jitu di ay waykat bayyi nañ fi fuma mëna burung loti ndax soxna roqaya li warona jip ci kaddu yep wax nako waye dañuy ñëk yëkëti kaddu nuyo ak ziar jëmele ko ci suñu kilifa suñu responsable moral suñu sëriñ suñu wasila al-sheikh sayyid mohammed al-mustafa si hafidhahu allah wa ayyadahu wa ra'a mom mi nga xamne bes bi tay comme niko soxla roqay waxe partout à travers le monde ci époque bi ñu nek ku tuddu jigen sa xel warna dem ci mom ku tuddu jigen demb sa xel dana dem ci sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam waye jamono yu ñu tollu ku tuddu jigen sa xel warna dem ci mom te dana ci ñew ci kanam yekeuti nuyo yoyu yu sel yoyu jox ko suñu capitaine mam cheikh ahmed tidiane si a travers mom ñuy ziaré sang yi fi tew yep ñom soxna ummu ñom soxna fatima mam babakar si ak suñu yaay ak soxna adja ak sang yi goor yi jigeen yi ci dess yep di nuyu suñu president de séance muy seyd cheikh ahmed tidiane sar di wax nak ne kaddu yoyu ñu yobante capitaine di ko ñaanal yalla joxagn bi yalna ag yan bi yalna ko timte bu mu ko diisal di ko wax li sha'ir ba waxon mamam a ahmada sut fa sha'nuka an tasuda wa dus mahlan bi ahmusika sa'uda wa zahim fawqa hamati tahani ala al aliya harun ar rashida yalla ko yalla defal ndax mamam haji munir sar radiyallahu anhu dafa waxne neena wara yanu yanu limi 10 neena wara yanu te yanu wo moko gëna 10 te dama mësa waxtaan ak mom mi capitaine ci irshad ben jour xawna yag maneko serigne mustapha de limu daj ci tarbiya daj ko ci defar nit daj ko ci kilifam war nañ ko fay ba wis ko waye mom ci yittem mu ne ma man duma wis damay taw in lam yusibha wabilun fatallun ayna kon ñun li ñuy ñaan rek ya rabbi asbil alayna wabil al karam waxtan wi nak li ci soxna roqay wax dafa matali seuk dañ ñoo wax ñu waxtan ci jigen nan lako le professeur al murshid cheikh sayyid mohammed al mustafa si jangale wala ñu jukki ci bir jangalem wone nan la jangale jigen te dama gis serigne cheikh ahmed tidiane si mune jangale kat pour nga xam jangalem faw ñent dajé ki jangale kana limi jangale lan la jamono bi mi jangale ban jamono la ñimi jangal ñana ki jangale kana moy cheikh sayyid mohammed al mustafa si pour mu gatt da nga nan rajulun min rijali madrasatin nubuwa da nga nan kenn la ci ñi nga xamne ñoo genné ci école yonnati bi sallallahu alaihi wasallam
ndax amna ño xamné sen démarche boko xolé mën nga leena tuddal sante mën nga leena tuddal askan waye finalité ba nga mëna d'accord moy ay lieutenant lañ ci yoonent bi sallallahu alayhi wasallam mu préparer len bopam pour ñu yallu ko daawa té yoonent bi nak kumu formé ci école lam ba certifier le pour nga wara jangalé ñaar dana la yom at-tabyin ak at-tabligh wa anzalna ilayka adh-dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim min rabbihim wa la'allahum yatafakkarun bu ñëk bi moy bok na ci lélay yomb nga fekk lu warona lecc warona leunt nga léral ko nit ñi koku dana la yomb bu ñaarel bi lay yomb muy at-tabligh té moy fekk luñu sen lu sen xel waru wona rot waru ko wona xalat sen yeg yeg ak sen deg deg waru fa wona and nga jégel len ko bañu yaakar ne yombuna te fekk ne leg leg dara dana la yomb fekk yombul lolu gis nañ ko ci dara ji dang fi gis nit ko xamne ci waxin ferul iji waye bu addo ñi ñu tuddé borom xam xam ñepp joxé loxo kon loolu dafa am fum juggé kon koku moy ki jangalé limi jangalé lan la tay li ñu ci intéressé moy mbirum jigen mbirum jigen ci jangalé mu jox ko importance importance bi jigen am ci penc am ko ci da'wa am ko ci histoire motax serigne bi ci njangalem mu sedd jigen lu mu seddul ken soxna roqay waxna legui ne bi mu créer dairatul musarshidin wal musarshidat ki mu ñeuk jaglel ané moy jigen ndax arabi dañu wax ne la taqumu al hadarat wala la taqumu al umam ولا تبنى الحضارات الا على اكتاف المراه دنج ناسيون اك سيفيليزاسيون منول تخاو لودول سي مباغو جيجن موتاخ nga gis serign bi lilay gëna yëm ci njangalem té waxuma rek ci mbiru jigen mais effort de conceptualisation serign moustapha lune conceptualiser nako manam teunk nako ci ay baat pour njang ma war la yom mam cheikh tuduna legui ben concept muy al mar'atu al bir'at muy la femme miroir da ngay demat fenen mu tuddu la femme baromètre de la société la femme est baromètre de la société la femme est le miroir de la société muy ñaari baat yu gatt yo xamne soko jangé ga xam ko nga xamne kon pench lay refléter image pench ba moy jigen pench mo gis na seeni jigen mel nonala la pench ma mel waye pench mu ne dimension ba seeni jigen tollu ci dimension bobu la pench ma tollu époque bi nak muy ban jamono lay jangale jigen muy jamono bi mu jamonontel jamono bi mu fekke te jamono bobu buñ koy conceptualiser dañ nan moy jamono bi tollek bu tollok al jahiliyatul ukhra yunentibi sallallahu alaihi wasallam dafa genn ci jamono dajek al jahiliyatul ula al jahiliyatul ula moy jahiliya gu ñeuk ga dañ don agresser la personne de la femme serigne mustapha ñew ci jamono moy al jahiliyatul ukhra ñuy agresser la personnalité de la femme ñaar yi bokul beulé jigen ci jëmmam lañ doon agresser motax sax yonent bi yalla daan ko wax nan ko ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna ndax agression ba ku nu xamone jigen nga rek ñu agresser la nek jigen ci jamono bobu ak togn la
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أن يمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون القرآن نكوي واخ نينا بونيو دان صح انونسي نيت نيكو دوم جو جيجين غا ام نينا دا نغي جيس كانام غا داي نيك مو تريست مو نان فوما جيما غاتشي غي نдах داكوي تي بوله كوك دويي دي اك نيوكاي ريتان سي بنچي مي ولا داكوي غاسول كون فيزيكمان لا ندون اغريسي لا فام دان كو اغريسي سي بيرسونام Serigne Moustapha ñew nak ci jamono bo xamne nenañ jigen bayyi nañ la nga dundu nenañ jigen jox nañ la liberté nenañ jigen tégal nañ la lepp nga dem waye nak au prix de ta personnalité motax tabarruj ba daan am dembu wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula personu jigen mo daan def tabarruj physiquement rek la daan def tabarruj Serigne Moustapha jamonantel jamono bo xamne jigen day def tabarruj physiquement et virtuellement kon ñaari bokul mu jamonante jamono bo xamne yonnent bi sallallahu alaihi wasallam wa'du shakhsil mar'a lañ dan def muy jël personu jigen ñu sul ko seigne moustapha jamonantel jamono bo xamne dañuy jël personnalité jigen ñu gas ko sul wa shattana ma bayna shakhsi wa shakhsiyya waye ci ñaari jahiliya yi muy jahiliya gu ñëk ga ak jahiliya gu mujj gi yépp dafa am lu ci luñu am en commun muy luñu bok muy liñuy tuddé l'objectification objectification amna sax tubab yi luñ ko tuddé la théorie de l'objectification té moy considérer la femme comme un objet ci jahiliya gu ñëk ga amna ño xamne jigen wessul woon ñu jappé ko objet ci jahiliya gu mujj gi timit jigen amna ño xamne wessul ñu jappé ko comme objet amna ño xamne ci côté sexualité rek lañ ko jappé objet amna ño xamne ci côté politique objet lañ ko jappé amna sax ci côté commercial et publicitaire ño xamne objet lañ ko jappé mo taxone nga dégg dembu way kat ba ca ña jappé jigen objet ان النساء شياطين قلقنا لنا نعوذ بالله من شر الشياطين كنن كتونت كو نيكو ان النساء رياحين قلقنا لكم وكلكم تشتهي شم الرياحين بور وانيني نونو لا نجابي وون جيجين لو خامني دانكوي فويي بو باري nga bayyi با تي جاهليه غو مودجي لي اوكسيدان دي داف ييب lu ci bari jigen ak liberté yiñ ko jox ak liñ ko bayé bopam ak lo ca geustu ba ci bir da ngay yegné luñ ko défaral rek la pour gën ko mëna jariño ma ngi gis ben bind kat diko wax muy wax bo xamné bu ñaaw la femme c'est comme le café au début ça excite mais après ça énerve gis nga sen genre wax yu mel non di agresser jigen ci personnalité di agresser jigen ci dignité ken xamul num toll ndax lol la len sensibilisation jangal mais objectification grawul graw na grawul mais li gëna grave moy l'auto objectification moy ñu jappé jigen objet graw na mais ñu dem ba gëm lo jigen ci bopam ne mom objet la mu nang ko bo gëna grave té moy lan moy mu dem ba japp né existence am ak valeur am moy taram ak nu mu mel té soxna roxay wax nako légui dafa bok ci Serigne Moustapha ñëk jangalé muy né jigen lamuy gëné moromu jigenam buy sangu du ko summi té moy personnalité bi ndax أصالة الرأي صانتني عن الخطل وحلية الفضل زانتني لدى العطل مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع والشمس رأدتها كشمس في طفلي
ay koto arab ba te fofu lako serigne bi firé moy amna ko xamné parure tak parure mo mujj ci liko jox valeur bami am valeur parure xewul kon bu takké parure fonk bopam ak jox bopam ciir motax mo yilif parure bi waye parure yilifuko ndax la beauté du corps est un voyageur qui passe et la beauté du cœur est un ami qui reste lolou bindikatu tuba bi wax daf ne parce que yaram bi nga xamne ni mom lañ la gemlo ne la mo la jox valeur bang koy topoto daf lay gungé waye li dess ci yow nga xamne ni euleuk bu fekke noyeto tuddatuñ jigen waye neewu lañ tuddu tek ko ci couche babel pour war ko djebal boromam lamuy yobale te du changer moy xol bu rafet yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim motax bo xolé tem yu mujju ci année de la femme yi ñi jël à l'international yep bad yi ñetti bad yi mo upp lum ci ñew batu équité batu égalité batu parité équité égalité parité sen tam yi ñu teunk yépp ci ad yi wessul fofu ak question wu genre té moy bu mako doon teunk ci wolof moy na jigen tollo ak goor na jigen yamo ak goor na jigen paccho ak goor tollo yamo paccho serigne moustapha dajji lolou mu dajji tollo dajji yamo dajji paccho indi bokko muy complémentarité bo gisé enseignement bi yépp mi ngi jangal jigen pour wan ko né ko ñu tégg le fi tégg fé goor pour yeen ñaar ñu langal len du lolou mo am solo li am solo moy ñu yegg né bala goor dem jigen dafa ñew waye bala jigen dem timit goor dafa ñew ndax yoni tibi sallallahu alayhi wasallam mo né innaman nisaa'u shaqa'iqur rijal serigne bi jangale ko nak jangale mu yeme ci wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta mu jël goudi jox ko jigen ndax sutura ndax nebbu ndax dal jigen mom sutura jigen mom nebbu jigen mom dal muy goudi mu jël beccëk sedd ko goor muy yëngu di taxaw di fangaral fess mune nak inna sa'yakum la shatta sen ay rôle ak sen taxaway yalla moko takalé pour ngén dajewat ci pench mi complémentarité wara am Paul Valéry bind kat la bu mag daf né il n'y a rien de plus fécond il n'y a rien de plus fécond que ce qui permet aux âmes de se diviser et d'exploiter cette différence néna yalla fexé gi mu fexé ba ruh yi ak cër yi wouté diversité bobu am té diversité ba du jur conflit wayé enrichissement lay jur néna amul luko ëpp solo ci pench motax buma don léral njangalé sëriñ bi ci walu complémentarité bobu damay wax né buñ doon jël terme informatique bi bo jëlé ordinateur bi dafa am luñu tuddé hardware am luñu tuddé software hardware moy li nga xamné lu dëgër la té diis ñëpp gis ko mu né fang software moy li nga xamné dafa woyof nek ci biir té lu dox mo la doxal gis nga rôle soft bobu mu denk jigen
ci walayli daf ko wara top ci bir keureum war ko top ci bir pencham war ko top ci digeentem ak boromam war ko top ci arène politique bi war ko top ci lepp muy rôle soft bi té moy bu nekké ci bir keureum warna fexé ba bu ñepp jaxlé té moy li soxna roxay wax légui bu ñakaré amé jaxlé jaxlé am bu jigen addo ñepp dal mom la jangalé ci sayyidatuna khadija radiyallahu anha yunitti bi sallallahu alayhi wa sallam lata wahyu diko gané ci ku né xamna né dafa doon wét ci gharu hira alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakadha nujaba ci bes yim fa dan tok bes am luko gané ci lu minul té moy mu gis jibril alayhi salam mu ñew ne ko iqra yonent bi jele ci titangé wa aba murta'idan mimma ra'a fazi'an wa qa'ilan zammiluni tarfa'u ghumami tit nan zammiluni sanglen ma ñew ci sayyidatuna khadija waye mam sayyid alhaj malik ne khadijatun sakkanat bil qalbi qa'ilatan lam yukhzika allah fi ad-darain la takami khadija ko dalal kero motax histoire enregistrée kaddu yam wax kaddu ya khadija wax kero kala abshir fa wallahi la yukhzika allah abadan innaka latasilu ar-rahim wa tasduqu al-hadith wa tahmilu al-kal wa tuksibu al-ma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haq khadija ne sayyiduna muhammad yalla dula toroxal gis nga sa borom keur ñew am jaxle jaxle nek ci problème nga ne ko xawma li lu mu donde mais ba fami muju ndam nga ci am mom la sayyiduna khadija wax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax yow ni mala xame ni nga baxé ni nga mëna jokké mbokk ni nga deggo ni nga mëna yano 10 nit ñi ni nga mëna féké ku ñak nga dimbalé ko ni nga mëna térélé gan ni nga mëna fék ku jabonu di nogatu nga taxaw ci wétam xawma fu yëf yi muju wayé ndam la mé du toroxtangé motax serigne bi bok ci yib doon jangalé ci digënté mawadda ak rahma wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma mawadda bi musik sedd ko jigen rahma bi musedd ko gor te lolou lu am solo la muy soft bobu role soft bi jigen wara jouer ci bir keureum ne gor dem wuti ne gor yore autoritem ne gor yore batam mais amna role bu soft bu la femme di jouer dans le ménage ken du ko gis ci kaw waye mi ngi ci souf mané role soft bobu batay mo wara dox digëntem ak boromam té bok na ci sëriñ bi jàngalé l'intégration de la femme à la vie mystique muy jigen nan lañ koy intégrer ci walu mu wut yalla xam yalla ag fa goor ñi ag ci walu yalla motax ñi conceptualiser bat bi ñom dañ ko tuddé la mystique affective la mystique affective té moy li soxna roxay doon jàngalé légui moy jigen wutam yalla sax mu jaar ko min babil mawaddati jaar ko min babil mahabbati mo gëna gaaw mu koy jaar fi ko goor ñi jaar té moy ciofélam digëntém ak boromam mo taxon mu jàngal ñu rabi'atul adawiyya parce que rabi'atul adawiyya dafa ñëw rek jël ciofél amour la jël doxale ko digëntém ak borom fi uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban anta ahlun lidhak ñew ne yalla dama la sop dafa ñew rek ne yalla dama la sop te dañu wax ne jigen
elle est en dialogue permanent avec Dieu. Le corps de la femme sax lañ wax est en dialogue permanent avec Dieu. Motax même bu ruham nekul en contact ak suñ borom, Yalla jigen rek la may, yaramam sax nek en dialogue ak suñ borom. Ndax lan motax jigen li eumbu dom ci mom ar ruhum lañ ko tuddé ci bato arab bi mom l'imam cheikh don wax légui né bato arab bat buñ ci yëkëti rek non de la même famille bi dafa am fum lay yobbu li eumbu dom ci jigen ruhum lañ ko tuddé ruhum ñu daggé ko ci ar rahma daggé ko ci rahman daggé ko ci rahim moy kon yalla wan nako né même li eumbu jigen ci li eumbu dom ci ma def ko ci yow jigen daggit la ci sama tour motax serigne cheikh ne di netali la way kat ba waxone tazakkar jalili muz khalaqtuka nutfatan wala tansa taswiri wa lutfi fi al hasha wa sallim ilayya al amra wa alam bi annani usarrifu ahkami wa af'alu ma asha neena serigne cheikh dafa ne way kat ba dafa wax ne yalla moone bami metti man ak jigen rek neena waxul man ak jigen rek daf ne man ak li eumbu dom ci jigen rek muy al hasha neena man ak jigen man ak jigen man ak jigen ba dom jut wa nga defene lolou contact bobu ak dialogue bobu nek digeunte yalla ak jigen ndax julli meun nako wetch wala zikr meun nako wetch wala kurus meun nako wetch motax ñu nekkon mystique affective bobu eumbu dom ak niñu ko serigne bi jangalé yermane ji ci eumbu dom samal yalla mindeef bu mu def sa biir ba jur ko am ciofelu nampal am ciofelu nampal ak ni serigne bi jangalé nampal jangal ko wa daayira bi niñ wara nampalé ci ciet gam wara andal ci lab gam wara andal ci affection bam wara andal waye ba ca la nga wara jang boy nampal sa dom xam nga ki nampal sa dom di jang taysir di jang allah hasbi di jang fanajina muy jaxaso sa deret di jaxaso sa circulation sanguine xale bi di wulbeutiku di namp wen wi muy jaxaso ak mom koko bu magge am lum representer ci pench bi te mom la dan jangale nena wa keur cheikh alhaji omar alfouti moñu ko jangal nena sayfiou mom lañu subante manam buñuy sox di wal ñeul liñ wara togg ci keur gi nena sayfiou lañ koy subante waye xam nañ fi ay bu sarshidat yo xamne buñu talé agn ba bañu koy yakal seen borom keur taysir lañ koy def muy bak yalla di bak yalla ba yek agni taj ko kan ko taj bu ko leke bu ko jefandiko faaw mu jur ci mom jariñ gis nga role bu soft bobu waxna ne ci bir famille amna role bu soft ci bir mystique amna role bu soft mo jur la mystique affective mais ba ci taxawayu pench role bu soft bobu la ci am motax ñu tuddu soft power le pouvoir de changer les situations sans user de la force yalla jigen lool la ko may te moy bo nekk ci famille wala nga nekk ci keur wala nga nekk ci organisation sociale wala nga nekk ci pouvoir nga meuna fexé ba situation posée nga utiliser sa jigen ak li yalla def ci yow ba situation ba changer te baddu xaddu dam force tranquille bobu bi meuna secouer aduna yeungal ko yalla def nako ci ñom harun ar-rashid kenn ci khulafa ul abbasiyya la bok da fay doxantu ben bes mu way ay abiyat malaka thalasul anisatu inani wa halalna min qalbi bi kulli makani
ma li tutawi'u dil bariyatu kulluha wa uti'uhunna wa hunna fi 'isyani ma zaaka illa anna sultana al hawa wa bihi 'azazna a'zu min sultani. Harun Rashid day doxantu ba ci yag te budan jog aduna yep jog ndax liko yalla mayon ci dole may ko ko ci pouvoir muy jité l'empire musulman nga xamné époque bim doon jité ad dawla al islamiyya moy époque bi gëna florissante ci ad dawla al abbasiyya mo dajon ak Harun Rashid waye mu wulbeutu ku ne mom dafa am jaxlé ñu ne ko lula jaxal mu daat ne ñepp ak may majal dima tojal dima ramal mu ne waye man ma wulbeutu ku di ramal ñetti jongama ye mu ne mom nañ sama xol jël nañ buum tak ko sama baat dima diri fu len neex ñu jëme ko ñu ne ko gor gui lool nan la démé mu ne parce que ñaari pouvoir am yalla denk na len pouvoir tiofel man mu denk ma pouvoir politique te mu ne pouvoir tiofel fu mu dajé pouvoir de la force dan ko dumako lolou motax ma not ñep ñom ñu wëlbeuti ko not ma motax gis nga la reine de Saba bimu don netali legi lata Balkhis di dem di wuy ji Sulayman dafa am luko jitu té moy yont yalla Sulayman bind na lettre ba jox ko Hudhud bi muy picc bi mu ñew sanni ko ci palais bu Balkhis. Balkhis lire lettre bi dajale stafam ya ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya واتوني مسلمين افتوني في امري لا تك ما كنت قاطعه امرا حتى تشهدون غاي لونتا تك نحن اولو قوه واولي باس شديد والامر اليك فانظري ماذا تأمرين من لين ديدت ان الملوك اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا اعزه اهلها اذله يلا اتي ني وكذلك يفعلون موي لتر بي دا فا نييو يونت يالا سليمان نيكو wuy si len ma gaw lettre bi di menace terme diplomatique na mais boko analyser ci bir menace la bu joge ci Sulayman pour wan len ne len bu ngeen ma wuy siul ma dal sen kaw bi mu woyé stafam wo état majoram ñu feug sen deun ne ko xam nga ne ken yabuñu waxal ñu dem attaquer Sulayman dal ci kawam ndax doole ji ñor ak pouvoir militaire bi ñor ak puissance de feu bi ñor ken amu Balkhis na len dal len innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha gis nga fofu soft power daluk jigenam ak teyuk jigenam ak yek lo xamne ni goor munu ko yek c'est pas pour rien ñu ne dañu am 6ème sens ndax yalla leen ko defal yek lo xamne goor munu ko yek mu wax leen ne leen def leen attention ki buñu dalé ci kawam mu upp ñu doolé non seulement man dana perdre pouvoir bi mais dana muju wëlbeutiku kep ku fi nekkon di gor da nga muju nek bado la kep ku fi nekkon di tedd da nga muju torox kon nak xam nga nuñuy def bayil ma xol fan la koy jaar gis nga attitude boba mu am fexé ba yont yalla Sulayman genn ci position bam naron def utiliser arme momu dem fek ko ci benen terrain ñu muju waxtaan ba d'accord mu muju wulbeuti ku dem ne aslamtu ma'a Sulayman lillahi rabbil alamin xam xamam ak xereñam ak soft power bi bay wax ne mom jigen mom lako yalla sedd mo indi lol benen bi yunus bi sallallahu alaihi wasallam dafa dem makka andak sahaba yi ñu wara duggu makka wara def sen umrah
wa makka opposé wu ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam jot ndigal bu joge ci suñ borom ne dafa wara wagneeku mu wax ko sahaba yi sahaba yi lank situation bu graw yoonte bi mer ni halaka al muslimun ya umm salama halaka al muslimun ya umm salama لقد امرتهم فلم يمتثلوا مي سيتياسيون بي غن غراف تي الاسلام بي مي يونت بي صلى الله عليه وسلم تخاو اك امام سانت لين نيوميت تي سين خيرتي اك بغ غون بغونا موتلي سين ييني تخ نيو سيسو يونت بي صلى الله عليه وسلم ني ام سلمى غاي الكو ناج مان ان تانك يوننت ما جوخ لين ديغال نيو لانك الكو ناج ام سلمى نكو نكو غورغو باخي munoko ñi sopp la rek tax ñu ñew fi xam nga noy def gennal nga ray sa hadiyu watu bañ xamne tiaxano buñ xamé ne tiaxano ñu xamne yow rek lañ sopp nabi sallallahu alayhi wasallam non la def genn ray gileemam watu sahaba yu xol yonent bi watu nan ñom ñep ñu ray seeni gileem daldi watu jamwaam ñuy wané né kon fofu bes bobu nga xamné ni l'islam bi sauvé na jigen moko sauvé muy umm salamata bi ci dessit ndax soxna roxé dafa wax lepp té temps baangi dem damay teunk rek bala may jot jotali yobante yi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk ñuy jël jigen juy dundu diko sul fofu la fekkon société ba ci soufé ci doy dal jigen mu liggéey ñaar fukki at di joxañ jigen né dem len ci jigen mu jangal len sen genn walu diiné khuzu nisfa dinakum min indi hadhihi al-humayra kon résultat waye serigne mustapha yi dafa fekk jigen ñu foyé personnalité foyé jëmmam foyé dignité limu ñëk def fi ci tiwawal muy jël ay jigen yu mu formé jangal len yar len jigen ño xamné bu doon ci cadre famille sañu ño waxe tiwawal bu doon ci cadre ada sañu ño waxe tiwawal bu doon ci cadre lenen sañu ño waxe tiwawal mu défar len yar len orienter len tantal len fi ci eutu mamam bi ne len wax len jigen ya wax kero lo xamne woorna ak no meuna sante ak fo meuna bok yeg nga ni defar nañ len te ki len defar kenn la muy cheikh sayyid mohammed al mustafa si kon tabarakallah suñu intervention dañ koy teunk ndax soxna roxay dafa wax waxal len ñu té ñu am yobante yu ñu wara jotali mu joggé ci ñi nga xamné ñoo mom bës bi organiser ko muy les femmes dévouées pour la cause xam nga cause bi léraluñ ko dañ né rek pour la cause mais cause bi ñëpp xam nañ ko ndax lu né fang kèn duko jéx cause bi moy cause cheikh sayyid mohammed al mustapha si ñu né nak ñom dañoo jog té lén lén yëkëti moy ñett yëf mo lén yëkëti bi ci ñëk moy nek gannaaw sen gannaaw kilifa cheikh sayyid mohammed al mustapha si lu mu dugg ñu dugg ci ak mom lu mu soop bu gesso gis lén diko accompagner ci lepp lo xamné ni sumbu nako ndax ñom nonu lañ déggé sansu tarbiya tarbiya biñu wara def ci gannaaw kilifa gi nonu lañ ko dégg xam nga suñu tuddé les femmes dévouées pour la cause wat ci wati rek la
yonentibi sallallahu alayhi wa sallam bimi rendre hommage sayyidatuna khadija joxena exemple femme dévouée ci sayyidatuna khadija dafne bama ñepp wédde moma gëm bama ñepp bayé moma top jël alalam def ci man kokku di ben exemple femme dévouée pour la cause du prophète mohammed sallallahu alayhi wa sallam kenen ki ma ciy tuddu moy asma bint abi bakr asma sayyidina abou bakr moko jur yonentibi sallallahu alayhi wa sallam yalla dako jox ndigelu gaday mu joge makka pour dem madina mu yegne ñing koy reub ñing koy top yeferu makka yi diko top di xol fan lañu jaar pour lan pour ag ci mom mën ko fagaagal asma bint abou bakr lolo taxone ñu tuddé ko zatun nita khayni borom ñaari laxasay te serigne mustapha tuddé ko né asma dafa sol jean pour dem défendre papam mais défendre yonentibi sallallahu alayhi wasallam koku it exemple femme dévouée la goor daaw leen fekk ci gorot ba asma mo leen fa daan fekk yanu andi yobbu jox yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak sayyidina abou bakr te bobu ñepp ñi ngi wër fan la yonentibi nek mais efficacité biko asma defé engagement bimu ko defé détermination bimu ko defé dévouement bimu ko defé moy femme dévouée ñune nak gëm nañ né solidarité bok na ci fondement wu mission bi motax ñom ñu bëgg fuñu tollu diko jëmmal ci bir képparu sëriñ bi loolu mo moy objectif bu ñëk bi top ci gannaaw sëriñ bi fu mu taxaw ñu taxaw fa lu mu nekk ñu jappalé ko ci diko dimbalé ci fann yépp bi ci dess timit bu ñaarelu objectif bi moy néna ñu fexé ba fep fo xamné ni seen kilifa soxla na len fa fekk ñu paré mo xam sur le plan organisationnel la sur le plan logistique la et sur le plan de la solidarité manam lolu ñuy wax dal bañ né teb len wala jatu len fekk na soccé paré na ba paré ñu né ñom lolu moy seen devise fu seen kilifa soxla ñu jox bu ñettel bi moy aspect social bi timit ñu né lu am importance la ci les femmes dévouées kérok ma ngi léni wax ben cadeau bu soxna associé malik bu seyd el hadj malik radiyallahu anhu wax néna seyd el hadj malik dako wo bes bam ñew muné ko astu muné ko si muné ko buntu yi ñi wuté yiw muné ko yi ci bari tejna muné ko wayé nak amna bu fi dess bo xamné mën nga ko def yow su buntu ci yalla moy toggu ñam joxé toggu ñam joxé bab cheikh sar bi tek ci né amna ku duggon xalwa ci kër gi muné bamu duggé xalwa ñaar lañ ko wan muy allo ak cin allo ak cin bu sang yi dé jangalé sang yi di tok jam rek kay xew inshallah motax néna walu solidarité bobu timit duñ ko défé n'importe comment lu ñew ci ñom di len solliciter dañ lañ ko saytu ba xam soxla nit ki fu mu tollu ak ñiko yeyo parce que yit ku am aajo ku nek amna ku la gëna am aajo ku soxla ku nek gis nañ ku la gëna soxla kon dañ ko traité bo ko xamné ni war nga ci jot nga jot ci mune nak tombe yoyu ñu tudd mom moy seeni objectif waye nekul ben organe de financement bo xamné ni dafa am financement yu ñu joxé nek seen gannaaw kilifa diko jappalé
di dimbalé ñenn ñi nga xamné ni ay njabotal wala julit yi soxla té soxla boba dañ koy xol ba xamné jaadu la yeyo nañ ko ñu soko def ñuy léral nak né amna néna ño xamné ni lég lég ñuy wër di wax ci seeni tour ak di melna ñom ñew leen yoni té lolu mu jar ko léral mu dak ni structure bi teudde ni la soxna fatima moy présidente bi suñu yaayu dara moy vice présidente bi soxna maymouna moy secrétaire général bi soxna adja moy trésorière bi soxna ndey kumba mo nek commissaire au compte lolou moy li nga xamné non la structure bi teudde ñu né nak structure bi non la teudde té non la ko gor gui bëggé wayé nak yaatuna pour ñu liggéey ak ñëpp wayé nak liggéey bi ci ni nga xamné non lañ ko teurelé gor gui sant leen ko nonu lañ koy fasiyéné défé ah fofu la yam fofu rek la yam structure bi wayé nak liggéey bi nak mom tal nañ loxo ku nek pour liggéey ak yow kon su ko défé lolu moy cadre yi nga xamné bu féké matna moy cadre yi nga xamné ni man mom lañ ma santone pour ma jotaliko ne budé lu delu ci waxtan bi tabarakallah ñiko mom ñi ngi fi muy soxna roxaya di suñu ñaari achiblayni muy capitaine ak mbokam mam cheikh ahmed tidiane sar di fédali wat suñu ziyara di fédali wat suñu lepp ci suñu kilifa al murshid cheikh sayyid mohammed al mustafa si hafidhahu allah wa ayyadahu wa ra'a yalla yalla samuko yalla motalil ko ay nalam ci biir ci biti li nga xamne ni mom la capitaine joxagne bi yalla yalla motaliko momit ba fep fo xamne mission bi agna fa ci ben yalla fa yobbi junnem inshallah ba lepp daj fep ci carton yalla wa ma zalika ala allah bi aziz lo rek lañ ci amone comme contribution wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.